ma sa toog ñaari ngeen ya dar ak ñaari ndaama ca poose war ko buy julli in fetel ya dal di takk daldi jakk wa di dox baax wa sallallahu ta'ala ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman asi marsiyatun lisi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا وزكي لبي وافتح الرب لي فتحا مبينا لا يرى لمثليا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nuyoo bu lislaam te mooy nuyoo boobu ñu tudd léegi di assalaamu aleykum di ko jëme ci seen jëmm ñu tedd yi di leen ndokkeel di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm di leen nuyoo fii ci seen site bi nga xam ne moom mooy Mbegmi TV di sant yàlla bu baax di jullit yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant suñu yaakaar Cheikhna Ahmad al Khadim waaye di ñaan suñu borom subhanahu wa taala gën a dolli ay ndamam waaye gën a dolli ay leeram ak tawfeexam ca barzaqi muhammadiya sallallahu taala alayhi wa sallam waaye di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne tey ci kaw suuf moom la ñuy xoole jëmmi Serigne Touba ji suñ borom yàggal ko fi lool gën a yàggal aw fanam gën a guddal aw fanam gën a yàggal ab taxawaayam yàlla suñ borom dolli ko kattan ba naal yi mu naal lislaam ci toolub Serigne Touba bi radiyallahu taala anhu yàlla suñ borom defal ko ci ndam ak tawfeex te lépp mu ay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam kon mbokk yi tey ku ne xam ne la nisfu Saabaan di alxames di nisfu Saabaan maanaam fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu di bis bi nga xam ne ci la maam Cerno Birahim Mbacké borom Daarul Muxti dajewoon ak Serigne Touba gannaaw bi Serigne Touba jugee ci géej gi dénkoon ko liggéey bi seenub gisee nag tey jii ñu di ko màggal muy nisfu Saabaan nga xam ne ci la ñuy fàttaliku borom Daarul Muxti di ko ci màggal di ko ci ñaanal ak ci liggéey bi nga xam ne defal na ko lislaam defal ko yoonu murit waaye defal ko magam ju baax ja Cheikh Ahmadul Khadim kon noonu la ñuy ñaanale xalifaam bi ko fi nekkal di Serigne Abbas Mbacké suñ borom yàggal ko fi lool te may ko wér defal ko tawfeex moom it ba liggéey bi muy liggéeyal lislaam ci toolub borom Daarul Muxti suñ borom defal ko ci ndam moom it te mu ànd ko njaboot gi yëpp kon su ko defee ñu bëgg leen a indil aw waxtaan woo xam ne ab tënk lay doon ci dunduk maam Cerno Birahim borom Daarul Muxti nekkoon kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi nekkoon rakki Serigne Touba radiyallahu taala anhu waaye nekkoon taalibe Serigne Touba radiyallahu taala anhu boo xam ne ak taalibe mataloon na ko sëkk liggéeyal Serigne Touba lu ñëpp teg seen bët defal yoonu murid lu ñëpp teg seen bët kooku lañ fas yéene dun indi lenn ci ak dundam ci ak tënk ngir ne jamono ji xataayu jamono ku ne xam na ko te nit ñi booy yittewoo nañ lu baax naam yittewoo nañ lu baax naam waaye nag su fekkente ne ak gudd da ca am yàlla mën naa def ñu ànd ceeg ak yokkat moo tax dañuy fas yéene gàttal waxtaan wi ngir njariñ li gën a mën a yaatu insha allahu taala anhu aoudu billahi bismillah inna waliyallahu ma tawfiqa illa billah ab tënk lañ leen bëgg a baaxe ci dundug maam Cerno Birahim radiallahu taala anhu li ci jiitu mooy maam Cerno Birahim mi ngi ganee àdduna ci yoor yoor alxames niki tey jii di fukki fan ak juróom ci weeru gàmm la gane àdduna ci 1862 ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan booba daa fekk sax way juróom di waaj bay bëgg a dem ndax ku ne xam ne ci histoire Maam Mor Anta Sali dëkkutoon Poroxaan waaye am na diir bu mu fa nekkoon ngir ay sabab yooyu ba mu jeexee nag ci la maam Cerno Birahim di waaj ngir delluwaat ci dëkk ya kon ci waajtaay woowu ci la maam Cerno Birahim ganee lii di àdduna foofee ca Poroxaan waaw su ko defee mi ngi ganee àdduna moom Cerno Birahim ca Poroxaan ci dëkk boobu nga xam ne ci la
niñ ko waxee léegi ci la maam Cerno Birahim nekkoon fa maam Cerno ci jamono ji muy waaj ngir bëgg a dem fenn ci la suñu jàmbaar ji di maam Cerno Birahim daal di gane àdduna waaye juróomu góor mi ngi tudd Maam Mor Anta Sali comme niñ ko waxee léegi waaye juróomu jigéen mi ngi tudd Isa moom Njaga Isa mooy waaye juróom moom soxna Faat Isa moomu moom nag maam Cerno Birahim am na ay rakk wala boog am na ñu bokkal nday ak baay ci kër Maam Mor Anta Sali kër waaye juróom ndax soxna Faat Isa ku ne xam na ne am na fa keneen ku ñuy wax sëñ Moodu Faati am na fa keneen ku ñuy wax soxna Aminta Mbàkke am na fa keneen soxna Faati Bintu Mbàkke kon ñett ñooñu la maam Cerno Birahim bokkal waajur wu jigéen ci kër Serigne Maam Mor Anta Sali Mbàkke moom nag ñàngam alxuraanam mi ngi dale alxuraan ci ku ñuy wax Serigne Ñang gannaaw ba la ko baayam booleeg Cheikhul Khadim kon gannaaw bi mu tàmbalee am ñàngam ci Serigne boobu ñu wax léegi as ndiir ci la ko baayam booleeg Cheikhul Khadim boole koog moom jébbal ko ngir mu mottali am ñàngam taxaw am ñàngam Cheikhul Khadim ci la eggaleel ñàngum borom daaru ñàngum alxuraanam eggale ko ba mu mokkal alxuraan ci mokkali ñu gën a rafet anam ci gën jaa rafeti anam bi mu mokkali alxuraanul karim ci la ko sëriñ bi tàmbalee ñàngum xam-xamam la ca jiitu ci li ñuy tàmbalee jàngum xam-xam ci sunu réew yii mooy ñàngum fiq ak tawxiid ci la ko sëriñ bi jàngal la ca ëpp ci matière bii di fiq te mooy jàngale ni ñuy jaamoo yàlla ak attey jaamu yàlla yi ak la ca aju ak tawxiid maanaam xam-xam bi lay jàngal sa borom subhaanahu wa taala ak nan nga war a nekkee ak moom ak ban pas-pas nga war a am ci moom gannaaw boobu nag mu jàngee ci sëriñ bi ñaari matières yooyu ñu wax ci la ko sëriñ bi booleeg Xaadima Jaxate Kala Xaadima Jaxate Kala ku ne xam na ko ci histoire sëriñ bi ndax bokk na ci ñi participer ci njàngum sëriñ bi ndax sëriñ bi mu tollee ci jàng ci lu mel ne arut ak naxu wala bokk lu mel ne arut sëriñ bi daana def ay way ngir di ko yónnee wala di ko yóbbu ci Xaadima Jaxate Kala ngir mu di ko toppal di ko génneel bu fekkente ne am na ci lu ñu war a jubanti mu di ko jubantil Xaadima Jaxate Kala dem na mujj gi way yi sëriñ bi di indi ci moom ngir di ko toppal danaan ko wayi kat bu ñëwatee ci noonu dañ koy jéem a mokkal jàng ko waaye duñ ci jéem a sax topp ndax yow kat ab donga ngoon waaye mujj nga nekk suñu sëriñ kon Xaadima Jaxate Kala moomu doonoon jàngale kat ñu di ko wax xaadi ndax attekat la woon moom jàngal na maam Cerno Birahim lii di aruut ak lii di naxwu gannaaw bu ko Xaadima Jaxate Kala jàngalee matière yooyu ñu wax ci la ko sëriñ bi boole waat ak ku ñuy wax sëriñ Mor Birama Jaxate fa la jàngee lii di Muxtasaru Xalil di téere boo xam ne li ëpp ci ñuy jàng fiq fii ci Sénégal ak yeneen i dëkk moom la ñuy def seen téere bi nga xam ne daanaka moo mën naa ne mooy daytalu téere ba ndax mën naa ne daanaka matal ne lépp ci kon téere boobu sëriñ Mor Birama Jaxate moo ko jàngal moom maam Cerno Birahim bi muy ñëw ci sëñ Mor Birama Jaxate moomu ko jàngal téere boobu ay bayit la indaale ci moom ay bayit taalif ko indaale ko ci moom ngir di ci wax ak moom ci bayit yooyu loolu rek di tegtale ne bi muy ñëw ci moom amoon na mustawa bu baax a baax bu sori ndax bayit yu rafete nii kenn ku amul benn daaya bi doo ko mën a taalif kon bi muy ñëw ci sëñ Mor Birama Jaxate fekkoon na mu yàlla defal ko tawfeex ci xam-xam mu am ci ak ubbi ko lool donte jeexalu ko doon am njàngam bayit yi moo nekk nii mu ne salaamun faridun laa yubaara bi mislihi salaamun kama miskin wa wardin wa inbari ala cheikh ibrahima misbaahu ahlihi nafa aljahla an hadihi al aradi jamiiha kama tantafi bilbadri zulmatu laylihi fa kam jahilin qad saara faxlan mubajjala wa kam min xamiyin faaqa fadlan bi fadlihi ala ayuha almaqsudu min kulli mawtinin wa ya man yasiru algamru baxlu saylihi ataaka garibun min biladin bacidatin fala taxfalanna an zil garibi li jahlihi wa kun li aban barran rahiman wa nasihan fa abqaaka rabbul arshi xaawiya jizlihi bay di mu ko ci nuyu di ko ci màggal waaye nuyoo bu sell la ko ci jox di ko ci màggal di ko ci won xam-xamam bu rëy ak nekk koo xam ne nit ñi dañuy bàyyi koo ci moom fu ne di ñëw di fa jàng si xam-xam mu ne bariwaana ku réer koo xam bu ñëwee ci moom
buy ñibbi dana yóbbaale xam-xam waaye bari waa na koo xam ne nii bu ñëwee ci moom bu ñëwee ci moom ak réer la fi indaale waaye buy dem nekk ku ñu màggal nekk di borom xam-xam ci diine ji waaye mu wax ko ne ko man kat na nga xam ne ab tumuranke laa bu jógee ci réew yu sori dëkk yu sori ñëw ci ngir sàkku xam-xam kon bul ma sàggane ngir nekk gi ma nekk ab koo xam ne nii ab garib laa maanaam ku fi xamul kan laa waaye bul ma sàggane ngir di ma nekk koo xam ne nii ku réer laa ku xamul dara laa loolu di ak toroxlu ci moom na nga nekk ci man ab baay boo xam ne baay bu am yërmande lay doon waaye baay bu mën a laabiré lay doon waaye ma lay ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yàggale ci jamono ji suñu borom mi nga xam ne mooy rabbul arsh ci la ko suñ Mor Birama Jaxate tontu bayit wii di wallahu law kuntu zalat min xududakum ila mamati yamanitul bi maqsudi nga xam ne kon noonu la fa wéyale jàng fa lii di muxtasar xalil ak yeneen xam-xam ba alliwoom sori lool ba yegg foo xam ne nii fi borom xam-xam yi di àgg ci la àgg moom maam Cerno Ibrahim ak tarbiyaam bu ñu tënkee lenn ci am njàngam ñu ñëw ci ak tarbiyaam sëriñ bi moo ko defal boppam moo ko tarbiyaal boppam ci loxol boppam ba melal ko nii nga xam ne noonu la nit ku ñuy taamu ci diine ji mel mu melal ko noonu ci anam yëpp ci njàmbarte ci fayda ci fulla ci jom ci mbaax ci lépp rek mboolem lu njiit war a mel ci diine ji maam Cerno Ibrahim sëriñ bi defal na ko tarbiya na ko ci anam googu ci xeetu tarbiya yëpp tarbiyatu nafsiya tarbiyatu ruuxiya waaye defal ko mboolem li ñuy defal nit ku yiw su ko defee sëriñ bi gërëm ko bi melee melokaan yi nga xam ne lépp lu ñuy taamu ci nit ku yiw ci ab sëriñ mel na ko sëriñ bi gërëm ko ngërëm loo xam ne ni ay firnde moom moo ca am ndax ay bayit wala boog ab bataaxal la sëriñ bi ne yónnee ko ne ko mata taqaw aynuka ala hadihi alxuruf fatayaqan bi anna katibaha radin anka ridan la suqta baadahu abadan wa bi annahu talibun min allahi wa taala laka ma yagbituka fihi jamihu amthalika fatib nafsan wa qarri aynan wala tashukku fi kawni hada min rabbika ilayhi biwasitatihi wallahu ala ma naqulu wakil sëriñ bi ne ko saa yu sa bët tàbbee ci mbind mii ci araf yii na nga xam ne ki ko bind gërëm na la ngërëm loo xam ne nii ak nar du ca topp mukk te mi ngi lay sàkkul ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala loo xam ne nii ku dul yow dana la ci ñee mboolem say nawle mboolem say kem dana la ci ñee kon na sa xel dal te bul sikk sàkk ci mbind mii na nga xam ne ci sa borom la bàyyi ko te li ñuy wax kat suñu borom lañ ci wakilu maam Cerno Ibrahim mu doonoon koo xam ne nii sëriñ bi moo ko digaloon muy jàngale maanaam moo ko digaloon muy jàngale ak di tërbiya mi ngi koy wax ci benn bay di ko junñi naadaytukal yawma bi ibrahima allim fatan yanfa'uhu tafhim kon loolu di tegtal ci ne sëriñ bi moo ko joxoon digalul ci jàngale ak di yare gannaaw ba mu xamee ne yooyu yëpp daje na ci moom muy xam-xam daje na ci moom waaye yar bu mat sëkk daje na ci moom ñu bari ci njabootu sëriñ Tuubaa gi sax ci moom la ñu jànge wala boog jànge nañ ci moom ak lenn ci magi taalibe yi jànge nañ ci moom ñu mën caa tudd ci ñoom sëriñ Masamba Mbàkke ak cheikh Mouhamadul Moustapha ak cheikh Mouhamadul Fadal ak cheikh Abdullahi borom dër bi ak cheikh Mor Roqe Bousso ak cheikh Mokhtar Bintaloo ak ñeneen cheikh Mouhamadul Fadal ci xorom ga ak ci baax ga daan na wax naan sunu baay Cerno danoo jàngal ba ñu ne ar mu yar ñu ba ñu ne nër kon cheikh Mouhamadul Fadal ku ko xam ci wilaayam ku ko xam ci xam-xamam ci xikmaam ñu ne la ci maam Cerno Ibrahim la jàngee ci la jaar ba moom ci boppam mu waxal waxam kàddoom yii ne moo ñu jàngal ba ñu ne ar mu yar ñu ba ñu ne nër te ku xam yarub cheikh Mouhamadul Fadal xam wilaaya ak cheikh Mouhamadul Fadal xam-xamub cheikh Mouhamadul Fadal di nga xam ne kat maam Cerno Ibrahim ku màgg la ku rëy la loolu tegtale ne dayob maam Cerno Ibrahim ci sëñ Fallou mii lañ koy xamee ak ci ñu mel ne sëñ Fallou ci xam-xam wala ci ak mbaax kon ci atum 1912 moom maam Cerno Ibrahim ci la ko sëriñ bi nag daal di bind ab bataaxam digal ko mu sanc dëkk bii di Daarul Muxti jox ko turu Daarul Muxti yi da koo bind sax ab leetar ne ko bismillahi arrahmani irrahim wa baada albasmala wa ma yaliqu min altahiyati almubashirati faqad adina laka fi binaai tilka addaar wa fi lxafr
wa ismuha daarul mu'ti wa alaykum salaam yubashirukum haythu kuntum. bind ko ci bataaxal boobu ne ko kat maa ngi lay digal nga sañ ci dëkk boobu yi mooy daarul mu'ti, jox ko tur wi ne ko mooy daarul mu'ti. kon loola rek bi ko sëriñ bi sëñ Maam Cerno bi ko sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu joxe ndigal loolu, bi leetar bi bataaxal bi accès ci Maam Cerno Birahim mu jot ndigal lu sëriñ Tuubaa li ci la daal di bàyyi ko Mbàkke Kajoor gi mu nekkoon fanaani daarul mu'ti ci dëkk boobu ko sëriñ Tuubaa wax te boobu mu nekkoon ab nand fooy fooy. ci la ko Maam Cerno Birahim daal di gore. mi ngi fa agsi nag ci juróom-ñetti fan ci rakkaati gàmmu bi mu noppee ci la ko gor la wër gox booba yëpp muy fukki kilomètre carré daal di fay sancal ak njabootam ñu di fa jàngale ak di fa yare taxawal fa ay daara di fa jàngale di fa yare. bokk na ca barab yooyee Daarul Mannaan, bokk na ca barab yooyee Cinkooli, bokk na ca barab yooyee Cale wala boog Cule, bokk na ca barab yooyee Mbarakaan, bokk na ca barab yooyee Jatme, bokk na ca barab yooyee Daaru Koso, bokk na ca barab yooyee Madina, bokk na ca barab yooyee Nammaare, bokk na ca barab yooyee Cham Yabal ak Sarsara ak Karaciel ak Daaru Rahman. mu doonoon ku sëriñ bi fonkoon moom Maam Cerno Birahim, doonoon ku sëriñ bi doyloo woon. ba lii tegtale doyloo gu mu ko doyloo woon mooy sëriñ bi liggéeyam bu rëy bii nga xam ne bàyyi woon na ko fi muy dem ci géej gi demaat ci liggéeyam bu rëy boobu mu doon defee ci biir géej gi. liggéey bi mu fi bàyyi woon ci taxawu taalibe ci di leen yar ak di leen jàngal ak di leen xamal ak di leen yéege ci seen borom, Maam Cerno Birahim la batale woon loolu ak njabootu boppam gi jëm boppam Maam Cerno Birahim la dénkoon lépp. loolu ab doyloo mënu koo weesu. waaye nag ku ne xam ne Maam Cerno Birahim ci ñi fi magoon mala bokk moo fi magoon ci njabootu Maam Mor Anta Sali gi ci maanaam ñi nga xam ne ñoo topp ci sëriñ bi doon ay rakkam Maam Cerno Birahim moo ci magoon. waaye nag sëriñ bi tànn ko ci ay at, waaye daf ko tànn ci ne lépp lu war a mel ci ak njiit nekk na ci moom, sëriñ bi daal di koy jox yoon wi dénk ko moom it mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk taxawaay bu jéggi dayoo. wax nañ ne sëriñ bi mu ñëwee ku ne xam ne bis bii ñuy màggal sax mooy dajeem ak sëriñ Touba gannaaw bi sëriñ Touba jógee ci géej gi dajeem ak Maam Cerno. lépp lu fi sëriñ bi bàyyi woon ci ay bagage loolu lañ ca mën a natt, waaye bu dee taalibe yi moom ni ñu war a nekk ak ni ñu war a doxee dara soppiku ci lépp Maam Cerno mi ngi ko doon teg ci yoon, dara changé wu fi dara yàqu fi. waaye dama jëlal lu mel noonu, waaye bagage yi sëriñ bi yoroon attaaya bi sëriñ bi mujjee attaaya sax wax nañ ne bi sëriñ Touba ñëwee dellu si waat dajewaat ak Maam Cerno indiwaatal na ko bagage yooyee. nga xam ne daal doyloo gu sëriñ bi doyloo woon, sëriñ bi xam gu mu xamoon ci moom xam gu wér ne li muy sàkku li muy wut li muy yaakaar ci moom nekk na ci moom, moo tax mu bàyyee ko yooni. waaye moo tax it Maam Cerno Birahim wanaat na ko ne ko li nga yaakaaroon ci man lépp dara yaakaar ju dara tës gi lépp defal naa la ko na nga ko bëggee, xat dëmmuut dara yàquut ba si bi ñëwaat ci jéeri ji ñëwaat ci njaboot gi. ndax bi mu fi jógee am na ci lenn njaboot goo xam ay tuut tànk lañ, bi mu ñëwee si mëtoon a jàngal na leen bañ sori bañ xam-xam bañ mokkale sarxaan bañ jàng fi xam-xam, ñu doon liggéey ñu ngi doon continuer seen liggéey. dara daal ci programme bi fi sëriñ bàyyi woon Maam Cerno Birahim dara soppikoo ci, lépp da ko wéyal, lépp da ko liggéey di ko def ci anam goo xam ne nii anam gu rafet la ba sëriñ bi dellusiwaat ci biir njaboot gi. loolu di nekk loo xam ne nii lu am solo la loo xam ne nii Maam Cerno Birahim yoonu murid yëpp war na koo delloo njukkal, ndax sëriñ bi liggéeyam boobu mu doon liggéey ci géej gi mënu ko woon a ñàkk dem liggéey. ndax ku ne xam na ne li ko ci suñ borom fàgguloon li ko suñ borom doon fàggul lu ci bare bari mën naa ne ci yoonam woowu la ko suñ borom fàggule. mu nekkoon loo xam ne ne ñun ñii suñu mucc ci yoon woowu la ko yàlla fàggule moom Serigne Touba. ndax wax na ne ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana wal taxfina yawma jamil xalqi niiraana. kon demam googee mëntoon a ñàkk, moo tax suñ Musaa Ka di wax naan bul ko nag sa dem gi Mbàkke bul ko nag burul ko nag dama fàtte nu mu ko waxeeti walaf nasaraanu te kon billahi ñëpp dem niiraanu. burul ko nag sa dem gi walaf nasaraanu te kon billahi ñëpp dem niiraanu. kon comme moo ñu tey dem sawara moo ñu tey rek ay nasaraan te ci demam googu loolu la loolu amee. kon nag Maam Cerno Birahim mi nga xam ne ci la bàyyee woon liggéey bi nga xam ne moom it mëntoon a ñàkk am ko ci taxaw gannaaw bi
ndax sëriñ bi liggéey booyee mënta ànd ak liggéey bii donte baatum sëriñ bi att na ko waaye nag sëriñ bi day jëflante ak ñun ci tolloog suñuy xel maam Cerno Birahim mi nga xam ne mate woon na ko sëkk moom la fi bàyyi woon mu taxawee ko taxawaay nu gën a rafet kon yoonu murid yëpp war na koo delloo njukkal moom maam Cerno Birahim ci liggéey bu rëy bi nga xam ne defal na ko njabootu lislaam gi yëpp defal na ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp defal na ko yoonu murid yëpp defal na ko Sénégal gi yëpp kon maam Cerno Birahim nit la woon ku màgg a màgg a màgg ku rëy daraja ku am wàccuwaay ci Sëriñ Tuubaa ba mu bàyyee ko lu rëy lii mu ko bàyyee woon moom maam Cerno Birahim nag ku amoon xam-xam la waaye ku amoon xikma la xikma suñ borom nee na wa man yuutal xikma dafa xaddu wuti xayran kasiira ku ñu jox xikma rek jox na la yiw amul app boo xam ne bari waaye ba amul app kon maam Cerno Birahim ku amoon xikma la cay tegtale mooy waxam yi mu daan wax waxam yu am solo yi nga xam daan na ko wax daan na wax naan dee leen yittewoo seenu dund tey yittewoo te bañ a yittewoo seenu dund loolu li muy tekki mooy dee leen yittewoo luy dundal seenu xol te mooy santaane yàlla yi suñu borom subhanahu wa taala ndigali yàlla yi jaamu yàlla yi dee leen ko yittewoo loolu mooy dundal seenu xol waaye bu leen yittewoo dundub lekk maanaam liy dundal seeni yaram ndax liy dundal seeni yaram kat suñu borom moo leen ko warlul ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha waaye daan na wax naan nit ñi bu ñu ragale woon yàlla ni ñu ragale ak ñàkk du ñu jeexal dara kon suñ maam Cerno Birahim ñaari kàddoom yooyu tegtale na ab xam-xam waaye tegtale na ab xam ndax ñaari kàddu yooyu tënk na lépp kon nit ki bu mu yittewoo li ko suñu borom waralul waaye na yittewoo li suñu borom waral ci moom waaw sëriñ waaye nit ki it ni mu ragale yàlla ni mu ragale ak ñàkk nga xam ne kenn ku ci ne yaa ngi xëy def sa kemt lay kattan ngir daw ak ñàkk su fekkonte noonu ngay xëyee wala nu ko raw ngay xëyee ci daw sa kemt lay kattan daw ak mooy yàlla daw ak lu la yàlla di mere waaye daw jëm ci ndigal yàlla yi su fekkoon nit ki noonu ñuy dawee ak ñàkk noonu la ñuy dawee merom yàlla waaye noonu la ñuy dawee jëm ci ndigal yàlla yi kon suñ borom kon du ñu jeexal dara loolu la maam Cerno Birahim wax maam Cerno Birahim mi ngi wàcc liggéey ci bisub alxames ni ki tey jii nga xam ne ci la ganewoon àdduna ni ki tey jii nga xam ne ci lañ koy màggalal ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Sha'ban ni ki weer bii ñu nekk ci atum 1326 ci atum 1362 ci gàddaayu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tolloog 1943 ci atum miladiya maanaam atum tubaab bi kon mbokk yi lii lañ leen indiloon ci dundu maam Cerno Birahim ci ab tënk ngir ne dundam ëpp na lii waaye nag dañ ko bëgg indi ci tënk ngir mbokk julli man koo baaxee man koo jariñoo kon ñu ngi jégalu ci lépp loo xam ne nii ñoom tamit waaye lépp ci jub ngeen xam ne saaru gi lax na saa xol bi wow na saa cëri la ginan na Cerno dem na billaahi wallaahi bégal tallaahi duutuma ree ba tekku duna laahi naama xalilullaahi ibrahima war ngeen yow jar na kayimu garab gu rëy ga kerolal waa daaru nee na jirim naaj waa nga nit ñey jaaru imaanu diinu